dama koy def fan stratégie est ce que tamit ñuy jité am nañ ben capacité mu ko woné non la fay defé na fa ngeen yow mom xamna la yow tek katu den nga li lay neex man ma koy def li yow sa mono bi dem ci gal gi dafa def da ngay yagal ma dent man tek festival mu jox man le 8 décembre ak le 9 eh jogal wayo ko na dul wayo nopal ki wax dama tay dama suba xolal dem fosu lay do amna ay yere yu bax dama la koy jox benen borom programme ngay waxal wa legi mi ngi non lay dalay tajé dem fatima faw mo gis ko ndax faw mo tek ko ci wetu ciap ndax lu mu do ñu gère da dañuy jey beur bam ne day jaar len la bëgg ñun ñep ñu complot ñu taxaw ci affaire bu baña am okol dañuy ñew wa baba dañuy ñew ñom ki capitaine de la ay bay gaay mais yow tay so mel ni tay man la ay tammi bu guiné ba xalé man la xol daaw sa ginnaw man la man dal li malay wax da ngay ñew ñu jappal ci mëno ko nga dem man ma dem dem ma dem du ci am son lu comme nan dibi son son kay son ko son dem mo la gënal bayiko est ce que yaangi xalaat maangi xalaat bu baax yow man ka nga dé eh gënal ci li nga nek ha bëgg alal dina ma yobé lu né li bu ko ñaké moy torox na sama adu eh dul féné c'est bon wow yow may waxe kat mi nga na ma sé yow li ma son nak jaru 5000 francs seytane bu manga really yow nga war fi ñu ma nek sa mi ay mi sa xari nga war ma conseiller ma sancel nga dem nga ñu taxaw dul li ngay wax ni fal ki la dugg jaar fi dem ana sansé dof ngay sansé da programme dof la def oh dëgg nga la eh non la bu ko eh ay ay mais moi eh xam nga ci la bon ku ne ci carte di ma jax ay zeur ku te di yow sa mag sacc la mo ñu teggel sacc sun xaar yow bo ciune ba mëna dem ci ciap mëno fa genné deureum ma lol sama paf neeku ci yaa ngi comprendre jacob mi la duggal ci del bi nak mom ngay call you gotta go now it's none of my business parce que waxna lu ma xam nga li buma ko jélé sa am am la sama am am la buma ko jélé ya ci bax ya ci neex gëna belli dugal ma am lu ma la wax lu lol du ma ma sama dugal ya ciap wala ko def no ya dang ko wara jappalé nga soutenir ko yow yéne mbam yaa jacob yéne ngeen ma def non ngeen ko mené yow la mo sa problème yow xamal li sama problème yeen ma fokk nek nit ngeen may bolé nek yeen ab dof ab mbam ngeen ma bolé comme yeen mo gëna ko nga nek clip sa dëkk ay zen di bolo di ñew di la wax tax zakom ñun am nañ ko confiance bo xamanteni ni autant di bu la jaay body ak body la wa am na body 700 mais zen di zip han yaay dé bébé ya xana fukki jaay lay doon dogle festival théâtre du baol ma mu nek lo xamanteni tay ji même bu fi ciap le fu jugge wa ila kep ku papa ciap jugge fi wala kenn projet bi day continuer parce que day nek lo xamanteni projet jurbel lay doon ba par tamit lima xam mom la wara presenter gaay pour wan ko wa jurbel mu ngi tuddu retour au bercail delu ci wat retour au bercail la lu nek delu fu mu jugge won ni delu wat boom ci boy boy sam boy xolay xol ni delu wat mbato ci ndala mbato ci ndala ni nga ah oui ma commencé mo ma commencé fa ko ma commencé aj nank na xam lay xol sam ya ngeen sa fan ci nan ciap photo eh ay sinam yu bari ma ngoy lal ah sinam yu bari ma ngoy fa la nekkon man mais xam lu problème bi ah temps yi dama xawa xat ba yombu ma émission bi ni dama sacrifice pour mayle ko quoi ma ko ñaan quoi wa ma mayle ko ni quoi mais légui xolal festival bi le 8 ak le 9 yow defal le tout bayena wal communication bi bayena la ko yow bal comme wa baol news pa baol news de gis na ñu ci def liggey bu am solo te gis na aussi partenaire yi nga xamne ñom ngay liggeel ci biir événement bi mais ciap lan mo waral nek déclic bi parce que nek première édition bi nang ko def gaay japp won ko ay fo nga ñew ne day gëna sérieux mais déclic bi lan la ah wa déclic xawma ko dama wax ci wolof lan mo lay yé lan mo jek jek affaire ñew nga nang ko def mu normal nang ko def mu professionnel and ak qualité quoi parce que yow ya nga gis théâtre Jurbel dafa bo xolé xawna dess